jërë ngeen jëf mbokku internet yi ñuy topp ci Gaydel TV ak Khombole Link TV ba tey rek ñu ñëw suñu deuxième numéro portrait du quartier fi nga xam ni fi la ñëw nag mooy quartier Ndiayène Gouy ginnaaw ba ñu demee fi nga xamante ni mooy Kër Makoddu kon fii mooy suñu ñaareelu sortie pour ñu mën a wanale askanu Khombole ak quartier yi nga xamante ni ñoo ngi ci biir commune bu Khombole li sabab loolu nag indi suñu contribution la ci li nga xam ne moom la ñuy wax màggal centenaire de la commune de Khombole commune bii ñu nekk bañ ko érigé ak léegi toll ci téeméeri at loolu nag tax rek ñu bëgg ko daal di jooxal daat koy séddoo ak ñi nga xamante ni mbokku xomboluwaay la ngir ñu mën a def li nga xamante ni mooy daal di baaxe leen yooyu kàddu mu nekk loo xam ne njariñ lay nekk si ñoom dina mën a indi aussi nit ñi gën a xamante ci wàllu mbokk ak la ca sosoo wante du ñu def rek lu dul nuyu ki nga xam mooy délégué de quartier bu Ndiayène Gouy bu ko defee moom mu présenté wax ñu moom la kan ngir mën a gën a permettre wala ko internet yi ñu bàyyi ko xel sama sëriñ Naam Ndiaye asalaamaaleykum. aleykum salaam wa rahmatullah soxna Fatou ak sa technicien maa ngi leen di wax ahlan wa sahlan dal leen ak jàmm fii ci Ndiayène Gouy man nag sama tur Badara Ndiaye lañ may wax mooy gën a siiw daal Alioune Badara Ndiaye bien que nag nekkul ci samay kayit mais loolu moo siiw waaw. tey nga nekk ganu Khombole Link ak Gaydel TV ci li nga xam mooy joxe nataalu ci taarix bu gàtt rek li nga xam mooy quartier Ndiayène Gouy ak fi mu sosoo tey tur wi fa la ñuy doore. waaw asalaamaaleykum mbokki internet yi mbokki Khombole mbokki àdduna bi yëpp waaw turu koñ bi comme niñ ko waxee rek Ndiayène Gouy waaw donc loolu nag tur wu yàggul noonu la sax parce que tur wi ca cosaanam mooy kër ma soxna loolu mooy cosaanu koñ bi kër ma soxna lu ko indi ma soxna Njaay di suñu maamaat moom moo sanc fii ma soxna nekkoon Xombal ak yeneen kër yi nga xam ne ni ñoo jëkk ci Xombal ñu nekk ca wetu gaar ba yàlla dogal moom nag comme nitu diine la woon nitu alxuraan la woon tëdd na guddi yàlla woon ko ci gént misaalu saxaar gi mu suta gis saxaar nee nañu bi mu xëyee moo mag ñoom fa nekkaloon waa kër ma ko doog waa aaneen ak ñeneen ñi wax leen gént gi ne leen man de gis naa lu mel ni jaan ju ñuul ju jóge ci sowu bi jëm ci penku bi waaw loolu de gis naa ko ñu ne ko waaw loolu de moom dana koy man mu ne waaw loolu daal gis naa ko noonu ñu toog nekk ba ay jamono tubaab yi géométrie topographie daal di egsi bon di tracer ligne chemin de fer bi yàlla dogal tracé bi jaar ci seen biir ci biir dëkk bi naa boobu ay quelques kër rek lay doon waaw léegi ñu ne leen fii waa lu xew ñu ne ñun raayu saxaar moo war a jaar fii kon yéen fii moom booye boo ngeen jóg da ngeen fiy jóg parce que fii la raayu saxaar bi jaar ñu ne waaw donc noonu la ñu tasaaroo famille bu nekk aw sa côté moom mu aw côté ginnaaw raay ca wetu fii ña ngeen nekk ci boor yooyu waaye tubaab bi mu continuer bay natt emprise gaar bi mu ñëw fekkaat ko foofu mu nekk ci biir emprise bi mu ne ko nag fii tamit ba tey dañ koy soxla kon il faut nga jógaat ba dégg naa mu xaw a gis boppam ne moom kon léegi day dellu ci ay mbokkam léegi tubaab bi ne ko déedéet
doo dem seetaatal feneen fu la neex fii rek nga dëkk mais fii dañ koy soxla moom ci la jógee foofu daal di ñëw fii comme ni ma ko waxee woon sànq ñu naan kër ma soxna ku jógee aaneen di ñëw fii da nga naan maa ngi dem kër ma soxna ca mag ya waa kër ma ko aussi noonu kuy jëm si fii daal kër ma soxna ngay wax. kon turu njaayeen guy wi lu ko indi. waaw turu njaayeen guy wi li ko indi moom comme nii rek dañoo jekki koñ bi yàlla daa dogaloon mu bari ay guy léegi nag yeneen xale yi jekki ay jamono ku ci bëgg buy rek fii koy jubal si naan maa ngi dem njaayeen guy waaw maa ngi dem njaayeen guy waaw tur wi loolu moo ko indi njaayeen guy dafa bari woon ay guy tubaarkàlla léegi nag loolu waaw ci la ñu naan njaayeen guy ba loolu moo mujj sax mais mag ñu jëkk ña moom waaw kër ma soxna rek lañu daan wax. ñu gis ni fi nga xamante ni mooy njaayeen guy bu ñu juumul mooy ñeenteelu quartier bi nga xam ni moom lañ sos fi nga xam ni mooy ci Xombol bi mu nekkee commune ba pare. waaw ci ginnaaw ban quartier. waaw ni mu demee mooy 2000 bi yàlla dogalee Ablaye Wade jël kii réew mi suñu beneen mbokk bu ñuy wax Babacar Ba aussi nekk fi maire ñoom ñoo Babacar ak conseil municipal am ñoom ñoo jël décision def koñ bi érigé ko en quartier ak ginnaaw raay gee waaw kii baa ngi ne décision baa ngi ne waaw ci la ñu donc daggee fii njaayeen ci Ngànjool muy fii ñu nekk nii yem ca taliba jëm ba Kambi Demba Kura wuti ci la wuti soccaan ak njóobeen koñ bi daanaka fi mu nekk nii boo demee ba jeexal ko ci la voilà mu ngi noonu ci la am na kër yoo xam ne nii day nekk ci sa kanam féete la penku waaw njóobeen nit da nga koy séen nii xañ na soccaan mooy xaw a làq tuuti rek mais soccaan it jege na ko. biñ ko érigé kan moo njëkk a nekk chef de quartier. waaw biñ ko érigé yàlla dogal na ñun ñoo jëkk a nekk chef de quartier bi waaw ñoo ko jëkk a nekk xam naa sama papa daanañ def nag ay jamono bu amee doxandéem ak yu demee noonu fii lañ koy yebal waaw fii lañ koy yebal waaw ba comme ni ma ko waxee nii rek noonu la yàlla dogal bi ci xam naa ne ay 2002 la donc ci la décision bi ñëw def ñu délégué de quartier def découpage bi tamit waaw. 2002 ak léegi am na lu yokk wante am na ñàkkut loo xam ne bëgg ngeen ko ci fi nga xam mooy quartier bi ngeen nekk. waaw am na lu yokku parce que boobu école amu fi woon léegi am nañu école élémentaire boo xamee ni mat na 6 classes moom tamit may rendre hommage sama benn collègue Macoumba Fall moom moo def démarche administrative yi boobu jëlagul retraite moo def démarche yi mu jotee décision bi mu yónnee ma ko fii ma am ñu ma jàppale dinaa ci tudd tamit monsieur Fall Mbale Ablaye ñu àbb benn terrain foofu defar mbaar yàlla dogal tamit daanaka ca at ma ca topp rek état construire lu ñaari classe waaw ñuy màgg ba nii waaw loolu daal amagul nañ ko ñu bëgg nag waxtaanee nañ ko fii mairie bëgg poste de santé bëgg tamit li nga xam ne nii mooy suñu mbokk dëkkandoo yi nga xam ne nii nag ñun ñoo fi bokk dëkk boobu ba léegi ñun bi ñu xàmmee ko dañ leen fay fekk ñu fiy liggéeyu der tannerie bi
waaw loolu tamit bëgg nañu ñu ko mënee délocaliser waaw loolu tamit fii nii ñu ngi koy tawat waaw loolu daal xam naa ne école bi it capacité bi mënul jël xale yi waaw dañoo obligé ay classe spéciale yooyu la ñuy def ay double flux waaw moom la ñuy def ah waaw tubaarkàlla waaw li nga xamante ni mooy 100 ans yombul mën naa am ñu koy màndargaal nit ñu bëri fekke waat ko tey bi nga yëgee ñu ne téeméeri at la ñuy waaj a màggalal commune bu Xombol ban yëg-yëg nga ci am ah waaw yëg-yëg bi de bu njëkk xam naa moom mooy sant yàlla ñu fi bàyyee ñu fekke ko di ko sant bu baax parce que waaye di ñaanal tamit suñu ay way dawlu ma ko waroon sax jëkke di leen ñaanal bu baax muy sunu maam ma soxna ak i njabootam muy Malick ab taawam Malick ak ñu koy wax it ma kànda mu jur suñu waajur bu góor amoon tamit beneen doom bu góor bu ñuy wax Médoune njabootam daanaka nekkatuñ fi benn kër liñ fi di leen ñaanal yàlla baaxee leen yërmande ak njégal waa di ñaan di sargal aussi monsieur le maire bi nga xam ne nii moom moo am initiative bu def lii moom yàlla dogal na moo fi nekk maire mais xañ ne mënoon naa bañ a xelaat lii xelam mënoon naa bañ a jàpp lu mel nii mais xelam jàpp na ko ñu koy ñaanal yàlla alors lim ciy wut yàlla defal ko ci sax loo xam ne nii lu kawe njortam la waaw loolu daal am nañ ci bànneex am nañ ci sant yàlla daal waaw. ñuy fàttali mbokku internet yi ki ñu dalal tey mooy El Hadji Badara Ndiaye di délégué de quartier bu Ndiayène Gouy ñu gis ni am na lu spécial ci plateau bi parce que mën nañ ni première numéro bi gisuñu woon ñu ànd ak ñeneen ci biir toogaay bi loolu di ngeen ko gis ci li nga xamante ni mooy ci écran bi ngeen gis ñooñu nga xam ne ñoo ngi leen di wane di ak njabootam loolu dafay wane ni nekk kilifa du tax rek nga daal di jawal bàyyi ginnaaw ñi nga xam ne ñooy say ñoñ ñu jàngewaat fi lu am solo ci li mu def ndax am na émission yoo xamante ni mën naa am jot gi du maye sax ñëpp contribuer mais le fait que ñu wane leen ci biir image yi sax mandarga la buy wane ni moom tey bu doon koo xamante ni dafay def gestion wu quartier bi dañ naan gestion participative lay def kon xam naa ni loolu mbégte la ñu fekk fi say mbokk say ñoñ bu dee mën nga leen a sargal laata ñuy tàggatoo ak mbokku internet yi aussi dina am solo. waaw ñun de xam naa sax lii sax ñun ni nga ko waxee woon bi ñu jokkoo rek ne ma ay du yàgg ay 15 minutes la alors moo tax sax xañ na ñu gën koo jéem a woyofal waaye sama yeneen kii ma présenté ñi fi nekk kii di sama mag muy Adja Ngaru Ndiaye kee di sama rak topp ci man ñu naan ko Sas Imam Ma Ndiaye kii di sama soxna Dior Diouf kee di sama goro Khady Seck kële tamit nekk sama goro Maymouna Gueye waaw wante bu fekkoon ne nii tey waaw dama doon ragal waaw d'accord waaw voilà waaw beneen waaw d'accord waaw parce que loolu yëpp waxuñu ko waaw waaw kontaan nañ ci jël comme deuxième numéro ci portrait du quartier air du centenaire ay kàddu jëmale ci ñi la doon seetaan ak doomi Xombol yi nga xam ni ñoom ñoo nungu liggéey bi ci monsieur le maire ñu leen di woowee COPIL di comité de pilotage du centenaire ñu fas yéene koo ubbi nag ànd ci ak ay festivités yu bëree bëri ay kàddu jëmale si ñoom waaw ñooñu tamit comme ni ma ko waxee sànq rek ni ma sargale maire bi noonu lañ leen di sargale parce que ñoom it ñoo nungu ñi ko composé ñëpp kenn ku ci nekk yaa ngi ak say activité mais boobu ba léegi ay weer a ngi nii ñu nekk ci di ci xalaat ñu mën cee tudd professeur Ibrahima Diagne docteur Mor Ndaw
ak imam Abbas Diop waaw ñoom ñëpp ñi nga xam ne ni ñoo composé affaire bi copil bi ñu ngi leen di sargal di leen rendre hommage di ñaan comme ni ma ko waxee sànq rek yàlla eggale affaire bi te defal ñu ci loo xam ne ni lu koy suñ jot la waaw vraiment di sargal monsieur le maire bu baax di ko rendre hommage ci li nga xam ne ni effort yi nga xam ne nii mu ngi koy déployer di ko def ci dëkk bi waaw loolu daal bëggoon nañ ko ci def xam naa ne wax moom loo wax di nga bàyyi dara quoi waaw mais daal loolu bëggoon nañ ko ci wax daal waaw di la waaw quartier bi bon balaa may egg ci quartier bi ma sargal la tamit yow mi nga xamee ne nii suñu rakk nga xam naa dinaa la jox bu ñu paree balaa ngay dem bu ma ko fàttewul benn information boo xamee ni ñun suñu ñaari famille yi la concerné parce que comme ni ma la ko waxee sànq dëkk bi ñu mag ñi dañoo bokkoon dëkk waaw benn village la woon bu ndaw léegi nag bi tracé raayu saxaar bi ñëwee moom moo leen éclaté waaw waa koñ bi tamit ma di leen sargal di ñaan yàlla yàggal bu baax suñu nekk daal waaw di ñaan yàlla yàggal suñu nekk yàlla gën a avancé koñ bi waaw gën fee saxal jàmm gën fee saxal juboo waaw loolu daal bëggoon nañ ko ci wax ok jërëjëf ñu koy jaajëfal bu baax a baax muy El Hadji Badara Ndiaye nee naa leen moom mooy délégué de quartier bi nga xamante ni moo nekk fii ci Ndiayène Gouy ñu ko doon seet si nag suñu deuxième numéro ci portrait du quartier aire du centenaire doon xamale askan wi rek ak fi nga xamante ni mooy quartier bi nga xamante ni mooy quartier Ndiayène Gouy macha allah ginnaaw bañ ko génnee ci quartier Ngànjool ber ko boobaak léegi suñu borom teg ko fi muy liggéey bu am solo di xemmemteef ci ñi nga xamante ni ñooy génération yi maaseeg man wala ñu féete si fu ñu koy bàyyi xel bu baax a baax ndax li tax mooy nekk kilifa terewul nga ànd akuk dal ca noo ko war a waxee ca kàddu ànd akub yar macha allah ba ku la gis jox la cër boo xamante ni dafay jéggi dayo kon ñu koy ñaanal toogaayam bi nekk toogaay bu yàgg te ànd ak xéewal wante gën ko boole ak askanu Ndiayène Gouy rawatina ak njabootam ak i magam ak i rakkam wante ak i soxnaam ak njabootam cant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñu doon bàyyi xel Gaydel TV ak Khombole Link TV ki nga xam ne moo ne ci caméra bi di Mamadou Mamour Sène ñu koy jaajëfal bu baax a baax soxna Fatou Dieng Fall moo àndoon ak yéen ci wàllu laaj wi di leen jox dig daje ci beneen portrait ci beneen quartier fii ci biir Khombole ngir màggal centenaire de la commune de Khombole jërë ngeen jëf